weeru koor di weeru topp yàlla ndax weer yëpp la ñuy topp yàlla waaye weeru koor li ñu ci gën a suñu borom tabaraka wa taala lu tuutam dafa rëy ba xëjul ci dara moom ci boppam mu wax ne jëfi doomu aadama yëpp day yebal ku ko bu dee jëf ji ñu nangu waaye jëfi koor moom bu ko nangoo moom ci jëmmam moo koy fay ca loxoom bu tedd ba tabaraka wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu xam ngeen ni suñu borom moom jaam bu mu sant leen defal la nga def buñ ko fuloon ay milliards yoon moom bu ko defee la sa gën a tuuti mooy ëpp loolu di ful milliards yoon Sayyidina Abul Hasan Shaazili dafa wax kon ne ñaan suñu borom ni ko bu may faatu maa ngi lay ñaan nga nëpp sama ruu gi ak sa loxo bu tedd bi te bañ a yebal malaayika mu di loo xam ne gannaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn jaam mës koo xalaat ndax xéewal gi mu xam ci suñu borom ak yërmande ku mu rocc sa ruu ndax Cheikh Abdul Bistami bi mu ne ñu ngi jàng alquran ba àgg ci inna bashsha rabbika la shadid naka ngaañal suñu borom lu tar la lu aay la muy dóor ay dumaan lu tar la mu daal di xaati ba deret génn ci bakkanam batshi ashaddu min batshihi sama ngaañ moo gën a tar ngaañal suñu borom ba dafa toll ci xaalu xam yërmande suñu borom yërmande ni mu bare ak xéewal gi ci aju mu daal di ne man gannaaw man doomu aadama laa nit mën na ma merloo ma def li ma mën lépp ci fayu suñu borom nag yërmandeem ju yaatu ji nga xam ne moo raw géej yi kum ci labal doo koy gis dara la naqari moo tax mu ne batshi ashaddu min batshihi sama mer sama coxar moo gën a tar bi suñu borom xam gi mu xam yërmande yàlla moo tax mu wax loolu Cheikh Abdul Shaazili moom it xam gi mu xam yërmande su borom ak teraanga ji nekk si mu xëcc ruuxam moom donc kon nag bu fekkee ne suñu borom mooy fay ko koor lu ma ta fonk la li ci jaam bi jëf rek ne ko réel te xam ne suñu borom ko réel gannaaw moo koy fay ci loxoom te suñu borom jëf di gën a tuuti bu ko fayee ci loxoom kenn du xam fu muy yéene ma ne kon mooy weeru jaamu yàlla di weeru jéggalu di weeru ñaan ko tàllal ko sa ay loxo di weeru sabbaa di weeru sant di weeru dundale sa alal mooy dépense yëkkati ci sa ñaq ñii nga ñaq ba mu ñëw na nga def ko ci yoonu yàlla ak noo ko ci mën a def ko tamit ci yoonu yàlla ndax weer wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a tabi lépp waaye bu weeru koor masaan ñëw mooy raw niir ñuy dotti ndax xam gi mu xam jëf dara ci lu baax ci weeru koor li nga xamee ne kon sallallahu alayhi wa sallam alquran li mu koore nga xam ne borom jaamu bi nga xam ne jaamu cër yi la ak jaamu xel te nekk di jaamu xol am njàngam alquran ni ñu toftalee daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu toll ne pepp ndox ci géej gi ci dennam teewul Seydina Jibril alayhi salaam weeru koor daf ci daal ñëw di def muzaakara ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ba alquran jeex aaya ji ci nekk ñu jaaraat ca génne maanaaya la cay yërmande yàlla la cay mbugal la cay xeeti xam-xam la cay tax a xam yàlla lépp ñu jaar ca sottante ko waxtaane ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dolli ko xam-xam ci yërmande yàlla Seydina Jibril di tëggu xam-xam ci xam-xamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu bari bi ci xam-xam bi nga xam ne ilmu nubuwwa wala bokkul ak ilmu sharia bi bokkul ak ilmu risala waaye ilmu nubuwwa la nubuwwa bokk na ci tamit yéene ñu ñeen doomu aadama yëpp ci weeru koor boo leen di bu ñu la santee ngeen di yéene jaam bu nekk yiw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne fi kulli zi kabidin harra rahmatun lépp lu am res wu tooy boo ko yërëmee suñu borom yërëm la weeru koor ci rawat te nga am ñu leen ci bindee ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan gën a tabee bu weeru koor ñëwee
dimbalante lu ci ama am solo la berndeel gan ñi benn pepp bu ci nekk kenn mën laa wax lañ koy faye ëllëg bu fekkee ne xol bu sell nga ko defe te nga warmaal weer yi ni ko yàlla warmaale ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam warmaale wattu sa lamiñ wattu sa bët wattu say loxo ak sa tànk wattu sa xel ci xalaat wattu sa xol bu nga mukk weer yi ne ko bëgg naa nga dem bul waxtaan mukk mel na da ngay yàkkam ci weer wi jeex ndax gan de bu ñëwee ci yow xam ne yàkkam di nga mu dem xolam dootu neex te weeru koor day seede ëllëg te dana ram itam kon bokk na ci yi nga xam ne mooy rafet weeru koor ak xéewal yu mag nga xam ne jaam ñi war nañ ci profité bu ëllëgee ñu texe ci texe bu bokk te gën jaama ci texe yi xalaat mag ñi xalam la ñuy wax xalam maanaam xalaat ci sa xel